لا إله إلا الله لا إله إلا الله مصطفى لا إله إلا الله لا إله إلا الله بالغ لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله sëñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuh nee na ñu ngi nuyu bokki taalibe yi fi daje yëpp nee na ñi jël nuyoo bi sunu kilifa gii muy Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng nee na di ko jottali njabootu Cheikh Ibra Fall gépp nee na dina xamal ni Serigne Mouhamadou Mountakha mi ngi leen di nuyu ab nuyoom jaar ci jëriñam ji di Cheikh Mouhamadoul Bassir nee na mi loxoom yor kàddoom yor lépp Serigne Mouhamadou Mountakha nee na bis bii ni mu toll ci Serigne bi toll ko ci yoon wi moo tax sëñ Bassirou Mbacke mii ñëwoon na fi barki démb de ñëwaat fi tey jii teewal fi Serigne bi nee dina jottali kàddu yu gàtt ba bokki taalibe yi xam ni Serigne Mountakha Mbacke mbirum Serigne Cheikh Jëmb Fall mii yitteel na ko lool ndax lépp day Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall te Serigne Cheikh Jëmb aw doxinam moom lépp rafet na mu ànd ak Serigne Mountakha Mbacke liggéey bi kon bu wàccee Serigne Mountakha lu mu fi def kenn na ko su ko mënoon mooy ñëw moo tax ndawam lii di Cheikh Mouhamadoul Bassir day ko ci lépp keroog ñëwoon na fi jaale si tey jii dafa ñëwaat di Serigne Mountakha indi ay kàddoom indi am njaalam kon nan déglu tuuti mu sàdd ay kàddu njaalam yi jóge ci Serigne Mouhamadoul Mountakha taaliba yëpp mën cee jëriñu kon ku bëgg a jëriñu da ngay déglu Serigne bi bisimilah ñu déglu sëñ bi Cheikh Mouhamadoul Bassir Mbacke nee na asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuh nee na xanaa day mottali kaddu yi Serigne Cheikh Mbacke moom sëñ Abdou Latif wax ndax neewoon na ko sax say kaddu doy na ndax soo waxee yóbbaale nga ma yóbbaale it Serigne bi nee na xanaa lim ci yéene Serigne bi yéene ko ci Serigne Cheikh Mbacke Abdou Latif matale na ko kon nee daanaka doy na sëkk nee na xanaa day nuyu kon bokki taalibe yëpp ginnaaw jotaay bi xat na ndax ñi ngi dagg sax siyaare yi waaye nag ñun xam nañ ni Serigne Touba moo nu gënal lépp ndax fii ñu nekk day alali Serigne Touba nee na yëfi alali murid yëpp alali Serigne Touba la waaye ñun nag ñoo ci jiitu ñun njabootu Cheikh Ibra Fall ndax li ko waral nee na mi ngi koy nettali Serigne Assane Fall mii moom Serigne Modou Moussa Fall ndax am na kilifa gu ko laaj ni ko Baye Fall yi lu leen wuutale ak murid yi ci des ndax dañ leen a ab garaat wala mu ni ko li ko waral loolu ki jiite réew mi moo ko laaj nee na moo ko laajoon barki démb nee na mu ni ko li ko waral mooy maam Cheikh Ibra Fall nii yoon wi doxe ba tax ñu wuute ak yoon yi ci des Cheikh Ibra Fall seen maama ko fi indi ndax Serigne Touba musta wax kenn ni ko sujjootal ma musta wax kenn ni ko toogal ma ci suuf musta wax kenn ni ko jox ma sa alal nee li nu wutale ak yoon yi Cheikh Ibra Fall ko fi indi nee loolu ko indi nag nee tam fàggul leen nag yéen njaboot gi nee na loolu pàggu téef la
ba àdduna di tukki nee du ngeen ci soppi ku mukk loolu tawfeex la kon Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng moom sëñ Modou Moustapha nee Cheikh Bassirou Mbacké nee na ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare bu baax ci turu Cheikh Mouhamadoul Mountakha nee na mi ngi lay ñaanal sa jotaay bii nga wuutoo Cheikh Modou Moustapha Fall yal na yàgg lool te sama borom dolli la ci defal ay ndam ndax ku fi mas a ñëw ci nii rek la lay fekke mooy toppee amoo génn bëgg amoo génn bañ nee na ni nga war a mel rek ndaka jekk Fall noonu nga mel nee na kon yal na la Serigne Touba doon lay dimbali nee te rafet nañ jot ci loolu ñu ñaan ndax sa maam dala ko liggéeyal waaye sa waajur wa itam Cheikh Modou Moustapha Fall nee na waa kër Serigne Touba yëpp ko fonkoon ndax kenn ku ci ne jaar naa yow ci barab nee ku ma sa am yitte ci ñoom ci sëñ Modou Moustapha Fall la daan ñëw waa kër Serigne Touba yëpp ban daj moo tax fu ma sa gisee ku bokk ci njabootu Cheikh Moustapha nee na kenn desul amul ci yéen sago loolu seen waajuram moo leen ko fàggul parce que boobu nekkoon ci moom ak njàmbaar ga nee moo roogalaat ci sët yi nee na kon ñu ngi leen di ñaanal suñ kilifa gu baax ga Serigne Cheikh Jëmb Fall yàlla sa borom dolli ay leeram nee jàmbaara ngoog nee na doy na sëkk ndam lam liggéeyoon ci jumaay Tuubaa ji ci jamono Cheikh Mamadou Fadal bañ la ko ca daloon dal ko ca muy dana jóge ca kaw daanu ci suuf ah nee na Serigne Fallou Mbacké daan ni leen Serigne Cheikh Jëmb Fall demagul dina liggéeyal maamam nee Serigne Fallou Mbacké moo ni war Serigne Cheikh Jëmb demagul dina fi toog liggéeyal maamam nee na waaye jotaay bi am na ci ndam ndax lim fi jëf kenn dootu ko fàtte te loolu rek moom lañ soxla nee na mi ngi wax sëñ Assane léegi ne ko yéen ñi taxawoon sëriñ bi ak taalibe bii nga xam ne bu ñu tuddee doomam ma ngi ñang sëñ Omar Doumbouya seenu taxawaay rafet na ndax sëriñ bi tëddaay bi yàgg na waaye dara musu jël sooxe dara musu taxaw nee loolu tawfeex la kon nii na ñëpp nañ leen doon leen ñaanal Serigne Cheikh Jëmb ndax dafa wutu woon jàmbaar muy sëñ Modou Aminata Fall ndax sëñ Modou Aminata dafa yëbbu bu yoonu Baye Fall foo xam ni jàppoon na ne ginnaawam dara duutu mën a feeñ waaye loolu nag seen maama kon yow mii sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng wutu Cheikh Moustapha Fall tey ñu ngi lay ñaanal bu baax tey dala am xel ci yow bu baax nag nee rafet njort ci yow bu baax di ñaanal njaboot gépp nag di nuyu nag sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda moom mi nga xam ni yàlla def na tey moo fi jëmmi Cheikh Ibra Fall moom it jotaay bi yàlla yàgg lool nit ku baax la yàlla def na nee na ñëw na ba tàyyi këram siyaar si ko moom sëñ Bassirou te booba moom mënu ko ndax màgge gi lan ko doon yëkkati waaye Pastef rek a tax nee kon ñëpp ñu ngi leen di doon leen ñaanal bu baax liggéey bi nga xam ne mooy liggéey Cheikh Ibra Fall bi mu bañ a laal suuf gën a jëm kanam nee loolu sax moo ci am moom waxin la rek waaye moom Cheikh da ko fàgg ba noppi nee doonuñu ci dara moo ko jëfal Serigne Touba fayee ko ba mbiram Cheikh Ibra Fall saa su xëyee kenn du ci doon dara moo koy jagal sëñ Bassirou Mbacké murid yi sëñ Cheikh Mbacké Abdou Latif Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng Serigne Assane Fall jëwriñu Serigne Touba ji ñun murid yi nan leen doole ñaan jëwriñ mëntu ñàkk de
te boo amee alal mu mel na la gënal la ngay ñaan sa borom mooy mu yàgg te wér te ni nga mel gënal na murit yi sëñ Bassirou Mbacké yal na fi yàgg ak njabootu Sëriñ Tuubaa gépp sëñ bi nee na ñëpp tàllal li nga seere ci Cheikh Rafal ca seere ko ci président ca kenn fekkewu ko bëgg Sëñ Tuubaa ko waral bu ñaanee nag ba noppi sëñ Cheikh Ndiaye Mbengue nee na ñëpp yegg suuf may ko mu dem bu kenn xaal mën naa dem su ma jugul fi ma toog man mi wax rek mën naa dem bu kenn jug yëkkati leen caméra yi bu kenn jug rek bu kenn jug la ilaha illallah Faal Njaga la ilaha illallah la ilaha illallah Faal Yaram la ilaha illallah la ilaha illallah Bur Yàlla la ilaha illallah la ilaha illallah Bur Yàlla la ilaha illallah la ilaha illallah te Yàlla la ilaha illallah la ilaha illallah Bur Yàlla la ilaha illallah la ilaha illallah Bur Yàlla la ilaha illallah la ilaha illallah Faal Bur Yàlla la ilaha illallah la ilaha illallah Bur Yàlla la ilaha illallah